salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Jama TV ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen souhaiter nag semaine bu neex macha allah ku ne xam ne tey la lundi kon nag lundi bi day daal di xaw a diis tuuti mais lépp dina wàcc tey ndax gëm naa ko ndax tey li ma fi nar a ñëwee la ak kama invité ay ci damay daal di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre ak foo mënti nekk si àdduna bi nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom itamit jox leen seen wàccuwaay ñaan leen yàlla bu baax a baax yal na yàlla jàmmal leen yan bi oyof ñi nga xamante ne ñoo fi des wéral cër yi bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi génn nañ àdduna si ñoom ñu ñaan leen bu baax a baax yal na yàlla yokk seen leer tàngu seen barke si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu laay def saa ma commencé rek du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si hôpitaux yi ñu ñaan leen yàlla ñun tam bu baax a baax yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal di delluwaat seen kanam njaboot ndax nee naa am na ñoo xamante ne dañoo feebar ñu ngi koy sooxuwaale ndax rek yittee jamono man ñoo toog ba tax na dañuy ñaanal ñëpp rek képp koo xamante ne rek génn nga ngir am dara yal na la suñu borom taxawu ba nga daal di am li tax nga génn ba daal di dellu siwaat si jàmm si kër gi nuyuwaale bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñu ngi leen ziar ñoom ñëpp bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay muy góor di jigéen nee naa yàlla na leen yàlla defal jàmm fa ñu nekk te bu ñu fa génnee yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko yàlla na ko def ndax te jite ndog-ndogu àdduna la rek ba tax na ku nekk rek comme dal rek da nga koy daal di santé suñu borom di ñaan bu baax a baax ñi nga xamante ne mosuñu faa dem yàlla na leen ump ndaxte doy na waar ay ca mu ngi noonu damay daal di dem bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ñu ñaan leen bu baax yal na yàlla yeesal njéggal ak yémande si ñoom yàlla xay leen àjjana ñu récc li doon def si àdduna bi si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def rawatina sama baay bi nga xamante ne moom moo jiitu ak baay si nga xamante ne moom mooy tonton Moussa di sama papa sama xarit ma koy ziar bu baax a baax moom tamit ñaanam bu baax ki nga xamante ne moom mooy magam joogi di may mën a caam képp koo xamante ne rek tey yi ñàkk am yaa ngi si tiis ñu ngi lay jaale bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi nekk nañ si bànneex soit muy mariage mbaa muy ngénte yàlla na xale bi màgg te am na yax baay bu dee mariage la yàlla na sëy bi barkeel si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ayca mu ngi noonu seen émission Mayna Show daal dinay tàmbali nee naa seen bas écran seen numéro téléphone baa ngi foofu di 78 116 82 38 képp koo xamante ne rek bëgg nga participer nga daal di duggee foofu tey nag dama am gan gu rëy mais dama leen di bàyyi dafa leen ko surprise daal di jàll régie léegi rek bu baaxee ñu jox ma sama premier clip mooy ki nga xamante ne moom mooy Pama Dieng mu daal di way jigéen ñi nee naa kenn du jigéen ndaxte ku fi ne rek jigéen la indi ku fi baax jigéen la jur ku fi bon nit jigéen la jur waaye nag suñu borom rek la ay ca mu ngi noonu damay daal di jàll régie léegi rek bu baaxee mu daal di may jox li nga xamante ne moom mooy Pama Dieng ma jëli ko léegi delluwaat si waa si plateau bi incha allah mu ngi noonu macha allah kooku nekk Pama Dieng ñu koy nuyu bu baax a baax moom tam di ko ziar di ko jox wàcc waayam nee naa tey damaa jël waa kër Njogo Dieng tey damaa jël Pama ba pare daal di jël rak magam damay daal di wax ñi nga xamante ne bëgg nañu participer si émission bi ñu daal di dugg si 78 116 82 38 damaa bëgg nag boo leen duggee si Facebook bi di seetaan di leen boole ak partager di aimer boole ma ay kër yu baree bari ndax kër daf may sawar lool ay ka damay daal di jàll ba mu ko nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne moom mooy tonton Papis maa ngi koy ziar bu baax a baax nuyu ñoom Tamar leen ñoom Tamari ñoom ñëpp ak ñoom Daouda nuyu naa ñëpp daal macha allah ku ne xam na ne saa bu ma tàmbalee émission dafa am ñu ma siy àndal man dañ maa wóolu ba pare yónni ma yàkkam ci ma kon yeexante warama ay que damay daal di ziar baax a baax Nafika borom Jamal accessoire moom itam macha allah mu daal di jàpp bu baax a baax si li nga xamante ne moom mooy liggéey bi gis ngeen li mu fi indi daal di koy joxaat ñi nga xamante ne ñoom ñooy téléspectatrice ak ay téléspectateur Jama TV nee naa képp koo xamante ne bëgg nga si yu baax yi rek da ngay woote si numéro téléphone boobu nekk sa bas écran ma nuyu bu baax a baax waa États-Unis ndax nee naa saa bu ma commencé émission tonton Omar Malick Ndoye day daal di toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan si télévision ndax nee naa leen Jama TV yemul wakaam kese dafa génn war na àdduna ndax ñun si kaw lañ commencé di wàcc kon dañ koy santé yàlla bu baax a baax ziar leen naa képp koo xamante ne rek actuellement yaa ngi toog jàkkaarloo ak ñun duñu seetaan nuyu waa Mauritanie nuyu sama yaay gi Tata Ngone nuyu aussi Tata Khady Diop depuis Gambie ñoom ñëpp ak Tata Ndeye Rama depuis France ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ziar aussi ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile moom tam bokk si ñi nga xamante ne ñoo ma dooleel si émission bi ziarale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye Maodo Ndiaye nekk marché Wakaam di jaay ay dàll nee naa dàllu jigéen dàllu góor ak dàllu xale
nu mu rafetee rek am na fa foofu nag ku ko bëgg da ngay dem ba marché Wakaam moom tam may na fi 4 paires daal ñaari jigéen ak ñaari góor xale su ma neexee modifié ko def ko mag ndax man lu ma neex laay def Aïcha mi ngi noonu na fi ko aussi teg fi yu baaxam yi di ko daal di joxe ñi nga xamante ne rek ñoo safoo li nga xamante ne moom mooy seen émission Mayna Show dafa am cri du cœur ma fi defoon bii passé ñu ngi ma koy sant waa pour ma defaat ko mooy lan képp koo xamante ne nee naa yaa ngi si mairie Wakaam bii nga dimbali ñu rek ngir yàlla war a suuli boo déggee suñu message nga jottale ko ki nga xamante ne moo ko war a jot xam naa ne monsieur le maire bés bu su jotee rek dina daal di saafarawu ndaxte Wakaam instant bi xat na xat goo xamante ne kenn mënu la ko nettali xam nga am na fépp nag mais man Wakaam laa gis parce que fii laa dëkk juddoo fi yaroo fi màggee fi kon nag lu ñi di jooy dama ko war a daal di jooyal ak ñoom mooy li nga xamante ne oto yi nga xamante ne dañuy taxaw si kaw trottoir bi nit ñi war a jaar ñun nit ñi amatuñu fu ñu taxaw amatuñu fu ñu jaar dañu si tali bi la ñuy obligé wàcc di fa dox te loolu xam nga du suñu cër mooy ñu bàyyi ñoog fi ñu defaral pour ñu mën see jaar loolu nag toujours dama koy wax tey nag dafa am ko insister dama naa ko insister si loolu parce que lii il faut nga dégg ko nee naa képp koo xamante ne yaa ngi jege mairie bi rek ngir yàlla jottali ñu ko ñi nga xamante ne rek dégguñu ko ñu dimbali ñu si oto yi nga xamante ne ñoom ñooy gaare fi ñu war a jaar ñun nit ñi parce que des fois day am problème yoo xamante ne dafay am mën nga dévier tali mën nga dévier si tali bi te nga war a jaar fi nga war a jaar jógee fële scooter laal la mbaa oto laal la nga perte boobaa li ñuy wax yaa tooñ parce que yaa dox si tali bi ñoom duñu xool li nga xamante ne moom moo dul yoon te tegu si côté bi de ñoom li nga def la ñuy xool kon nag képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre rek di nga daal di jàllale li nga xamante ne moom mooy message bi maa ngi nuyu baax a baax Issa Gueye bu Wakaam maa ngi koy ziar moom itam di ko jox wàcci waayam di ko wax ne que moom itam mu ngi def liggéey bu am solo fii si Wakaam ndax des fois damay dagg dugg si page Facebook am dinaa fi gis lépp loo xamante ne rek luy jëmale kanam Wakaam la ak lépp loo xamante ne rek lu nit ñu war a arrêté la rek dama koy gis mu koy bind si Facebook am moom tam maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàccu waayam tey nag dañoo am gan gan gu rëy la ñu am nee naa Wakaam la juddoo fi yaroo fi màggeew fi mais Wakaam gii la am Wakaam la am ñëpp daal di koy xam dama koy daal di nëbbaat jàll régi léegi su ko defee rek ma daal di ñëwaat nag bàyyi ko mu daal di nuyoo téléspectateurs yi ñuy seetaan bu baax a baax maa ngi nuyu aussi waa Dakar Plateau waa Médina Fass Gueule Tapée Colobane ñëpp maa ngi leen di nuyu waa HLM même chose waa Thiaroye waa Ben Tali ak waa Xaar Yàlla ndax des fois ak waa Guinée Guinée Conakry Guinée Bissau bëgg naa leen bu baax a baax macha allah ak bëgg aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofu yëpp ñi nga xamante ne ñu safoo li nga xamante ne moom mooy émission bi ziarale aussi waa Wakaam ndax nee naa leen man Wakaam laa juddoo yaroo fi màggee fi kon fii laa am ku si nekk rek bëgg nga di suivre li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show di ko laaj ndëkk lan la ñuy def ba mën a am télé bi toujours maa ngi koy wax sama biir wax nee naa leen képp koo xamante ne bëgg nga chaîne bi nga xamante ne moom mooy Jama TV dellu si waat sa télé il faut ngeen daal di waxaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen branché seen fil canal ñu indi leen chaîne bi incha allah boo leen si taxawee rek buñ ko indiwul bu leen fay maa leen ko sant buñ ko indiwul bu leen fay nee nañ leen indi chaîne Jama TV ndax ngeen mën a seetaan seen doom jóge nekk fii Wakaam di fi liggéey te mënu leen ko gis xam nga loolu dafa xaw a doy waar Aïcha mi ngi noonu mais ni ma koy waxee nee naa leen sul kenn du ko teree feeñ te 3e mandat dañ ko fi tere damay daal di jàll léegi rek dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy Sabel Dieng ñu daal di jël si waa si plateau bi léegi
ayca mu ngi noonu macha allah ñu daal di ziar bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Sabel Dieng macha allah di ko jox wàccuwaay moom tam di ko ñaanal bu baax a baax yàlla gën a wéral baat bi yàlla mën na ko yàlla na ko def mu ngi noonu suñu mbokk internet yi aussi gis naa ne ñu ngi suivre nee na kii moom man kii duma ko faay nag kii sama tournée la bëgg te du ma tournée moom nee na benn fecc rek nga am dee tournée nag du ma tournée yow xam naa ma tournée moom nga bëgg mais du ma ko def bàyyi ma taxaw sama taxawaay rek ndax ku nekk xam nga ne boo amee yenn yi rek doo ko wane nañ ko bàyyi noonu rek si biir bu non yow rek nag nga yab non Mame Birame dama lay kalaame devant tous les quelqu'un nga bàyyi ma yow nga ma bàyyi ngir yàlla ayca mi ngi noonu seen numéro téléphone la noonu seen bas écran mën ngeen participer ndax ubbi nañ ligne bi képp koo xamante ne bëgg nga dugg rek nga participer 78 116 82 38 rek nee naa leen damay daal di jël ki nekk si ligne bi léegi ñu ñëwaat si plateau bi allo. allo. oui. salaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi noo def. waaw ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. nuyu nañ la mbaa yaa ngi si jàmm ba. waaw ñu ngi si jàmm ba alhamdulilah. tur bi ak foo ñuy woowee. Baye Serigne Lo Guédel. allez-y ziar naa la booy. naka mu Baye. mbaa yaa ngi si jàmm. kon nee na benn fecc nga am quoi looloo ma si jaaxal. moo ma metti nee na nay tourné moom lu tax ma bëgg ma tourné loolu laa bëgg ma. del tourné rek tourné ma tourné waale ma bàyyi ma taxaw sama taxawaay. yéen ñëpp ñu ngi ko def 360 bi lay laajte. 360 bi lay laaj man faale ma ko sax. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw ñu si jàmm bu baax. ay noo dundee émission bi mbaa neex na la. waaw mu ngi neex kay. ñu tege jàmm de ndax ñu woote nii. nee nga mënuma de yaa waxoon mënuma dara de. si loolu moom ay tooñ la woon rek mais yaa fi ne. kon jeex na yàlla fi yàlla teg. naka waa Cité Avion. Cité Avion mu ngi fii di neex rek si jàmm bu baax. alhamdulilah. léegi rek maa ngi lay wax ne la moom mii nga xamante ne moo woote day préparé benn journée Baye Serigne. nga def ko le 5. le 5 novembre incha allah nga jublu si laan. voilà allo oui ma ne loo si jublu. voilà projet la bu ñu wax GREE mooy la grande rentrée de l'excellence de la réussite. xam te ni projet social la. ñu ngi def chaque année ren nekk 4e édition bi. voilà dimbali suñu ay doom suñu ay jarbaat suñuy petit frère et sœur. ñi nga xam te ni tey dañu bokk ci ay famille yoo xam te ni seen doole seen loxo jotul seen ginnaaw daal. ñu jàppale leen si ay kits scolaires accompagner leen ci année bi yëpp. incha allah di la si woo yow bu baax pour nga ñëw jàpp si incha allah dinañ ñëw bu neexee yàlla. incha allah dinañ la daal di am benn jour boo xamante ne dinañ la invité nga daal di ñëw si plateau bi daal di leeral lépp loo xamante ne rek bëgg nañ ko xam. incha allah. ayca maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf barke sëñ Matar Sylla. ayca wax nga ko baax waay. waaw sëñ Matar Sylla yaa ngi waajal màggal gi. sëñ Sidi Matar Sylla rek sama sëñ Sidi Maxtaar la yow. waaw maa xamoo loolu. waaw waajal kii bi de le 11 février. le 11 bi dañ koy waajal incha allah ñu ñaan yàlla yóbbu ñu si ak jàmm ak salaam. incha allah mi ngi noonu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf ayca mi ngi noonu ma si yaaka moom tam baax a baax moom Baye Serigne di ko jox wàcc waayaan mais dinaa waxaat leneen ngir yàlla rek dimbali leen ñu si kaar yi ngeen di surchargé tata bi bus yu dem dikk yi ay waay gouvernement wax leen si lii policiers yi boo leen gisee oto bu chargé ba ñuy taxaw si buntu bi doo leen wàccee ngir yàlla loolu laay wax léegi-léegi damay daal di bàyyi ki nga xamante ne tey moom mooy sama invité ñu gën ko xamee si Big Mo man nee naa su ma koy dalal mbégte rek lay am ak contentement bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ku am jom la ku bëgg lu muy def la koo xamante ne aussi mën na lu muy def ndax des fois da nga koy romb yaakaar ne sax kii ça ne va pas mais li mu bëgg lu muy def moo tax fu mu jëm rek da koy daal di bokk xam nga nit ki alal moom boo ko amee da nga koy fonk la nga koy fonkee nag mooy foo jëm yóbbaale ko dama koy daal di bàyyi mu ñëw téléspectateur u Jama TV ñuy seetaan ak suñu mbokk internet yi ak ñi nga xamante ne aussi ñu ngi international Big Mo nuyu naa la maa ngi lay fay Mayna di rafetlu invitation bi maa ngi nuyu waa Wakaam yi ñuy seetaan di nuyu waa Njëgën di nuyu waa commune bu Jandeer bi yëpp di nuyu sama fans yi fépp fu ñu nekk ci Sénégal ak bitim réew di nuyu sénégalais yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew donc Oji Big Mo la ci biir Jama TV dëgg la macha allah mu ngi noonu nuyoo bi am na solo nee na Oji Big Mo la ci biir Jama TV comme ni ma ko waxee léegi rek ku ne xam na ne Big Mo ñi ko xam bari na macha allah nee naa léegi maa ngi koy tooñ ne ko juddoo fi yaroo fi màggee mais moom attaqué na ma daal mais juddoo fi mais fii la yaroo fii la màggee dama koy daal di bàyyi mu daal di ñu wax kan mooy Big Mo ok waaw Big Mo mooy turu artiste bi voilà maa ngi juddoo Diamaguène Sicap Mbao
après l'an 2001 laa jóge foofu. ma dem dëkk bu ñuy wax Njëgën. mi ngi nekk si commune bu Jandeer. dëgg la parce que sama yaay foofu la dëkk. dëgg la ñu sama papa nag origine am côté Ngaay la. dëkk bu ñuy wax Cawaan Maar. booru Ngaay la nekk. maa ngi koy door a dégg. voilà donc côté Touba Kane foofu la nekk quoi si côté Ngaay bi. après nag man 2004 nag laa ñëw Wakaam. boobu léegi maa ngi fii. donc damay nekk Wakaam di nekk tamit Jandeer. Njëgën voilà dëgg la c'est ça. mu ngi noonu kon def naa kon leer na si bopp ñëpp. comme maa ko waxoon léegi waxet ay te mu ngi noonu dama koy daal di bàyyi moom tam. mu wax nga tey Big Mo su ma la laajee tey lan moo la dugal si milieu bi lan moo la gën a poussé ak nga dugg si milieu rap. li tax ma dugg ci musique mooy que dama nekkoon mélomane. di ko déglu. parce que ñëpp d'habitude noonu lay demee. mooy da nga nekk mélomane di déglu musique après ba am amour bi commencé di ko def. donc loolu rek dama nekkoon mélomane di ko déglu di dem concert. di jënd album. voilà après ba par la suite ma am amour bi commencé nag ut bic ak feuille jënd bic ak feuille. à l'époque c'était en 2009 li may wax nii. commencé di bind ay texte. voilà noonu la demee. kon yow li nga xam ne moom ngay génne yow yaa koy bindal sa bopp. bien sûr album bi waaw son yi ma def yëpp. ba si sama album yi yëpp man maa ko bind quoi. dëgg la voilà Big Mo sa premier son. sa premier son ak tey jii su ma la ko waxoon lan nga may wax si premier son bi lan nga ma ciy may premier son. sama premier single mi ngi tudd Jóg Def Dara. maa ngi ko génnee août 2014. Jóg Def Dara. voilà pourquoi Jóg Def Dara. waaw titre bi parce que dafay wax que ni. àdduna bi donc ci lépp loo nekk da ngay liggéey après mooy tax nga yegg fi nga bëgg a yegg. dëgg la donc liggéey après gëm ko nekk si def parce que son bi dafa nekk son boo xam ne dafay wax ci liggéey mais aussi dafay wax jeunes yi ñu moytu drogue moytu lu bëri. parce que dafay teg ci yoon. son boobu noonu dafay moo tax ñu bëri dañuy wax que ni man sama musique boo xoolee li ci ëpp dafay yeete quoi. dafay yeete voilà donc loolu la son bi loolu la woon. léegi pour moo may la si tuuti. donc nii la quoi. àdduna bi dara yomb fii foog nga jóg jaayante soo bëggee am fii bu nangu toog di xaar kenn ci lenn jógal bay sa waar mbokk boo si bëggee génn foog nga jóg xare daan saytaane bañ nooni ree bañ a toog di ñee taane sa waar yaa ko moom kenn du la ko bayal xam nga nu mu demee góor moytu koo booyal xam nga lu muy laaj waxtu baa ngi naaj balaa mbuus di fàcc foog cëri nàcc ñax du réer borom kon na nga góorlu gëm suñu borom bis ñëw nga falu gil sa père ak mère am cër ci famille bi noonu nga weer ñu dem teer génnuñ ci famille bi donc ñu yemale ko foofu parce que son bu gudd la 4 minutes la et quelques voilà ba mooy premier single bi donc li ma wax nii léegi mooy premier couplet bi quoi donc ci laa la may tuuti voilà mais c'est intéressant te aussi li nga xamante ne moom mooy titre bi mooy jóg def dara xam nga àdduna boo fi nekk il faut nga jóg def dara sinon boo toogee sa léppay toog c'est ça léppay toog léppay taxaw quoi mi ngi noonu suñu mbokk internet yi aussi ñoom tam ñu ngi réagir Issa Gueye bu Wakaam nee na Big Mo jaajëf Big Mo kooku ala Mame Biram Sonko nee na jug def dara jaajëf Aïcha mu ngi noonu comme moom xam nga ne apprécié na ko comme ni ma ko waxee rek nee naa dañ fee dalal ndaanaan dala fi ku bëgg lu muy def ku ambitieux te Big Mo dafa am loo xamante ne man moo tax ma xam la mooy benn single boo génnee tuddee ko Wakaam xam nga ne su ma commencé si boobu il faut ma jaar si tuddee ko Wakaam pourquoi tey nga toog ba mu neex la rek nga ne il faut ma génnee single parce que fii bëri na ay waykat ñoo xamante ne fii la ñu jógee soxe koo fi am na ñoo xamante ne soxe koo ñu fi comme yow dañu juddoo feneen ñëw fi nekk fi yàgg fi trop def musique mais mësu ñoo way seen dëkk yow tey nga jóg def lu doy waar sa xel may la rek nga daal di way Wakaam pourquoi loolu ok way Wakaam bi pour man wareef la ci ñun parce que li tax mooy tey boo nekkee artiste déjà dañuy wax ni bay sa weewu tànk mooy que li ngay def da nga ko war a commencer fi nga dëkk après muy dem comment bi ma déjà mooy sama premier single laa wax fi sànq mooy jóg def dara loolu c'est en 2014 après def naa fi ay single def fi ay single ba génnee album en 2019 sama premier album après nag ci laa toog ma ni way Wakaam jot na parce que wayoon naa déjà sama village muy Njëgën fi ma jógee ak commune bu Jandeer dama def ñaari son benn bi pour Njëgën sa côté papa sa côté yaay non léegi Njëgën moo nekk ci commune bu Jandeer département bu Thiès foofu la sama yaay dëkk sama pap mi ngi dëkk côté Thiawane Mar Touba Kane mi ngi nekk côté Ngaay léegi bi ma woyee Njëgën muy sama village yu yaay léegi waa commune bi nag ñëpp parce que ñu ngi am ay 20 et quelques villages ñu déglu son bi ne moom sa waay son bi dafa nice trop mais da ngay woy beneen son pour ñun tamit voilà parce que xam nga ni lu baax ñu ko bëgg voilà après ma leen loolu du problème dina ñëw léegi si laa defee beneen son boo xam ni pour waa commune de Jandeer la wax ci village yëpp voilà léegi nag après par la suite laa ni pourquoi pas Wakaam
voilà parce que mënoo def son boole ko wakaam ak Jandeer lu nekk dafa am nu mu war a demee ci laa defee son boo xam ni pour wakaam la déjà ñu bëri dañu koy déglu dañu ma naan yow li nga woy wakaam nii nit mën a toog ba fu sori mais su dégloo son bi déjà day xam wakaam te ñëwagu fi parce que son la boo xam ne dama si jël sama temps déjà 5 minutes la gis naa ko wax naa ci quartier bi wax fi leneen loo xam ne ay xar baax la yu nekk wakaam dëgg la jaraaf yeex ndey ji réew yeex sa jigéen yi quartier yi nga xamante ne ñoo nekk wakaam man dara gën ma see nee du guy soor bàyyi mu benn voilà mi ngi noonu léegi nag donc loolu la wareef la si ñun ay artistes lañ dëkk wakaam donc war naa def son pour dëkk bi donc jaay dëkk bi parce que artiste loolu mooy liggéeyam mooy jaay fi mu dëkk jaay réewam voilà loolu moo tax ma def ko dëgg la macha allah ma gis nga daal di may indil li nga xamante ne moom mooy sa album bi nga def yàggul dara si fan yi rek passé ndax man mii le 1er octobre man mii waroon naa dem si li nga xamante ne moom mooy conférence de presse bi mais mujjee moo dem mujjee moo dem jégal ma ko rek incha allah beneen yoon voilà mujjee moo dem mais macha allah gis naa li nga xamante ne moom mooy doole gu mu am tey Big Mo nga génnee li nga xamante ne moom mooy jonge si suuf jonge si kaw album bi mi ngi nii jonge si suuf jëm si kaw loolu la ñu Big Mo indi Big Mo balaa may dem jëli clip bi nga xamante ne man moom laa fi joxe il faut nga wax ma tey ji album bi pourquoi nga toog xalaat jonge si suuf jëm si kaw ok album bi déjà 12 titres moo ci nekk mais comme yaa ngi laaj ci titre album bi jóge si suuf jëm ci kaw li ko waral mooy que àdduna boo ci nekkee si gàttal doomu aadama yi bëgg nañu avancer mooy kenn ku nekk li nga nekk bëgg nga jëm kanam tey da ngay gis comme par exemple yow da nga nekk mën nga nekk benn animatrice nekk si télé mais mën nga nekk si télé bu ndaw jóge si télé bu mag voilà après mën nga dem ba am xalaatu ne pourquoi pas ma teg télé nga teg ko parce que dañu ci gis exemple yu bëri artiste tey dafay nekk ci musique dem ba mu yàgg mu taxawal label dem ba teg télé voilà teg yeneen affaire voilà loolu la donc li mu bëgg a wax rek mooy que nit ku nekk bëgg na jëm kanam donc soo xoolee si CD bi si kanam mooy ci couverture bi da nga gis maa ngi teg sama loxo si sama bopp dëgg la si waaw teg si mayen bi waaw yaa ngi koy waaw bii daa gis naa ko moom ndaxte bii bëri la mu signifié bu nekkoon ñaar loxo ma nekk pom bi la waaye bii moom donc mi ngi bëgg a wax que ni nit ñëpp seen xalaat mooy jëm kanam dëgg la waaw loolu la bëgg a wax parce que artistes yi ñoom ñooy ñi nga xam ni bu ñu liggéey benn œuvre après lu si nekk rek dafa am lu muy wax parce que image day wax dafay wax donc image dafay wax dëgg la léegi loolu lay signifié mooy que ni nit ñëpp seen xalaat mooy jëm kanam dëgg la tey àdduna bi population mondiale bi ñu ngi toll ci 7 milliards ak lu teg mais 7 milliards ak lu teg yëpp ñëpp li nekk seen xel mooy ñu ngi xool lu ñu jëmee kanam donc loolu rek la bëgg a wax mooy que boo nekkee ci àdduna donc aussi nag ci kaw loolu si lépp loo nekk da nga koy fonk respecté ko jox ko àqam donc gëm ko gëm ni c'est possible donc loolu moo la yóbbu ci kanam après nga jóge ci suuf jëm ci kaw dëgg la macha allah album ba gis si li nga xamante ne moom mooy 12 titres delloo njukkal équipe nationale mi ngi si de jonge si suuf jëm ci kaw mooy titre bi moom daal la taaw mu teg ko titre bi 3e bi nekk xaalis 4e bi nekk lii neex na waay 5e bi nekk mënoo ma taxal am na solo mais damay ñu dafay ñëw si mënoo ma taxal bi nit la kenn xamul mooy 6e bi 7e bi mooy man ak yow rek la 8e bi bril noonu la briller mu ngi noonu 9e bi benn rappeur moo am 10 bi internet 11 bi man ak yow rek la encore 12 bi aussi wakaam moo ñu boole ayca mu ngi noonu man nag dama si gis loo xam ne dafa importance parce que di nga am 5e nga ko yóbbu mais su ma sañoon moom ngay teg si kaw mooy mënoo ma taxal pourquoi nga xalaat mënoo ma taxal bi Big Mo ok mënoo ma taxal mooy que àdduna boo ci nekkee tamit ba léegi parce que lépp ci àdduna la ñuy wax dina am ay nit yoo xam ni yenn saa yi pourtant defoo leen dara xamoo leen sax nag ñoom ñoo lay xam wala aussi yow mën nga leen xam parce que ñaari côté bi la mën a doon mais après doo leen neex donc yenn saa yi mën nañu di wax si yow loo xam ni amul di inventé juste parce que bëgg la yaaxal léegi nag am na ay doomu aadama yoo xam ni kenn du leen taxal moo tax mu bind ci moo tax titre bi tudd mënoo ma taxal loolu histoire la léegi son bi ci biir contenu boo ko dégloo di ngay dégg histoire bi lu muy wax voilà noonu la demee mais si gàttal rek loolu la quoi tënk bi mooy que yenn saa yi da ngay nekk ci àdduna ay nit yoo xam ni pourtant tooñoo leen waxoo leen lu ñaaw defoo leen dara mais yow mënuñu la gérer mënuñu la digérer donc après nag di jéem a def lu nekk pour yàqal dëgg la loolu rek la bëgg xanaa xamoo ne taxal nit yàq na vie doomu aadama mais c'est ça mënoo ma taxal bii xam naa ne moom mooy ëpp vue mooy ëpp ñi nga xamante ne moom la ñuy déglu parce que ñu bëri dañ see jaar parce que si àdduna boobu dafa mel lañu nekk voilà ba pare aussi am na ñoo xamante ne taxalante bi moo yàq seen àdduna am ñoo xamante ne taxalante bi moo tax mënatuñoo génn waaw mënatuñoo génn mu ngi noonu mënatuñoo génn dem fenn ndax lan dañ koo taxal lu nekk am na ñoo xamante ne ñu ngi si biir prison bi defuñu dara dañ leen a taxal lu nekkaan fii moo tax lii dama si insister lu am solo la dañ siy gis dëgg la foo dem dëgg la mi ngi noonu Issa Gueye ba léegi nee na un artiste dévoué et engagé
on l'apprécie vraiment Issa Gueye moo wax loolu dégg nga lu mu wax macha allah moom tam ki nga xamante ne moom mooy Mame Birame Sonko nee na may naa borom wakaam man de xam naa damay nekk borom wakaam rek ñu yen ma ka ma toog ëpp na ay co mi ngi noonu damay daal di jaar régi léegi rek defe naa ne am nañ fi benn clip pour Big Mo damay daal di bàyyi clip bi Big Mo loo si wax waaw single boobu mi ngi ci album bi moo tudd xaalis ci xaalis lay wax xam naa buñ ko seetaanee bu ñëwee ñu mën ko waaw moo tax laalu ma fa ma laa taxal bi léegi après xaalis la ñu ñëw jël nii ak damay dem ñu dem jëli léegi clip bu xaalis bi comme ça ñu daal di ñëwaat léegi si plateau bi ak Big Mo ok yàlla nañu yàlla may alal Big Mo bëri talaw xaalis mooy suñu at waaw xaalis réew mu nekk ni mu ko tuddee xaalis soo ko amee lu xew yow lañ koy tuddee bëgg xaalis moo tax kële dafay agressé ku ñu bëgg a tëj sa gémmeñ kaañ lañu lay graissé Messi ak Cristiano boo soñoon mel ni ñoom nekk star si lool doo am problème mu koom xaalis moo tax Mame Cheikhou Gueye di théâtre si moo bëgg noos teg kos biir grand théâtre xaalis moo tax merbale ubbi restaurant di jaay ñu encaissé xolal nit ñaa ngi ran xaalis moom su ma ko amee damay changé ba nga waaru jënd oto tabax kër am soxna bu taaru yóbbu sama yaay maaka tabax école ak jàkka xaalis moo tax apprenti taxaw di laaj paas kee wër di jaay yére dàll barada kaas xaalis moo tax dégol di ñafe pour booy ñaa bu tekkee si làmb ji seen ceeb moo si tooy ok xaalis neex na ñëpp a ko bëgg koo ko jox mu jël walaay ñëpp a ko bëgg xaalis neex na moo lay defloo di la defloo moo tax ngay liggéey xaalis soo ko amul sa àdduna yëpp ay géey sa alal mënta bëri nag ba nga doyal si boo amee dañ lay wëri nag ba nga doyal si xaalis def ko nettoyeur moom muy fobeere këlamu soppi kook sër muy taxaw si arrêt xaalis soppi na ay góor def leen ay jigéen ba seen moroomu góor yi jàppee leen ay jigéen soo amee xaalis loo wax dañ koy dëggal mel ni taalibeeg sëriñ bu joxe ndigal soo amee xaalis maire yi bëgg nga takk seen doom boo ñàkkee ñaan jabar fii kenn du la may seen doom gis ku yor xaalis réew boobuy dox di walis que lu yor te kuul te li mu yor xajul ci walis soo amee xaalis ñu bëri dañu lay nawloo da nga ko sàcc wala nga triande ko dutee nga am gawlo gëm yàlla tax nga koy jaayante ci franc-maçon te mënoon fi bàyyi lépp dem doon franc-maçon xaalis neex na ok xaalis neex na ñëpp a ko bëgg koo ko jox mu jël walaay ñëpp a ko bëgg xaalis neex na moo lay defloo di la defloo moo tax ngay liggéey xaalis soo ko amul sa àdduna yëpp ay géey soo amee xaalis da ngay am baat foo nekk dinañ la kóol dinañ la laaj dinañ la seet foo nekk xaalis moo tëggoon combat Bombardier Balla Gaye ci laaj bourse la ñu rey le Tidiane Balla Gaye xaalis neex na Youssou Ndour soo ko amee nee ci nguur dañ lay toppatoo ni buur fu ñu la fekk da ngay suur xaalis moo tax gaay bëgg tukki génn réew mi ku si ñëw yor plenty of money nag si biir réew mi am na ñu bëri boo leen gisee da nga leen di yërëm amuñu compte fenn te ñoom denc ñu dërëm xaalis moo tax gaay di dawal kalandoo soo amul xaalis sa buntu yëppay kalandoo am na ñu bëri yàlla du leen may fii si àdduna day bàyyi ba ñu dee rek mu dugal leen aljana xaalis moo tax foo ma raay di liggéeyaate liggéey nit mu dee fàtte ni yàlla dina àtte xaalis neex na ok xaalis neex na ñëpp a ko bëgg koo ko jox mu jël walaay ñëpp a ko bëgg xaalis neex na moo lay defloo di la defloo moo tax ngay liggéey xaalis soo ko amul sa àdduna yëpp ay géey xaalis neex na xaalis amul noonu moom rek la yàlla sàkk ñëpp a ko bëgg waaw waaw Big Mo macha allah kooku nga xamante ne moom mooy Big Mo ñu toog ak moom nii si plateau bi Big Mo nga way xaalis te nee naa musique boo koy déglu paroles yi parce que des fois da ngay toog rythme ba mu ëpp doo xam yow la nit ka di wax mais des fois bu nga déglu paroles yi am solo nga laa dégg ci biir li nga xamante ne moom mooy clip bi ak lii tey jii ñaata jour nga ko def clip bi ñaata jour nga ko tourné tournage clip bi yaakaar naa une semaine la def une semaine voilà une semaine la def donc ban tourné ko
ban temps nga ko tourné. xaw na diire tuuti ah. waaw parce que su ma ko xoolee da nga xaw a tuuti daal te instant bi xaalis bi commencé na dugg. macha allah alhamdulilah. léegi noonu donc génn na balaa album bi ça fait quelque temps. dëgg la tournage bi def na une semaine. def nañu wakaam yenn partie gisoo yaa ngi gis sax ci corniche bi. voilà côté Juma mosquée de la Divinité. si corniche foofu jël nañu fa image am na yenn yoo xam ne Mermoz la. voilà wakaam la ak Mermoz. dëgg la mais nag li son bi di wax ci xaalis bëri na. parce que donc presque mën naa ni kay tënk naa lépp li xaalis di def ci àdduna. voilà ci côté bu positif comme bu négatif. d'accord voilà mi ngi noonu maa ngi doon bëgg laajte léegi Issa Gueye nee na une question pour Big Mo est-ce que l'argent fait-il réellement le bonheur. laaj la bu Issa Gueye laaj. ok ma delloo la ko Issa Gueye nee na. yaa dégg lu mu wax. loo si tontu. en tout cas c'est que dafa bëri ku nekk ak ni ñu koy gisee. am ñoom dañuy wax ni l'argent fait le bonheur. am ñu ni l'argent ne fait pas le bonheur. dëgg la mais man su may jël damay jël fait le bonheur bi quoi. dëgg la mais si côté bi ñu koy waxee mooy que tey. adduna bi maanaam lépp xaalis moo koy def. dëgg la voilà maanaam nécessité la daal ci gàttal. même bu dul bonheur bi ko gars yi yóbbu mais nécessité la. dëgg la mooy que tey boo bëggee jënd kër la moo koy def. il faut nga am xaalis. xaalis soo bëggee jënd oto. il faut xaalis tey booy takk soxna. xaalis foog da ngay dugal xaalis. dëgg la même su fekkee mariage bi du xaalis. parce que jaamu yàlla la. dëgg la mais xaalis ngay joxe c'est normal. foog nga teral sa soxna. tey sa doom buy jàng boo koy fayal. dëgg la sa ngénte. soo génnee fii bu dee da ngay jël taxi. xaalis sa ngénte xaalis maanaam. pour dire daal adduna bi yëpp xaalis la. waaw li fi ëpp moo koy doxal waaw moom moo koy doxal léegi loolu moo tax nag boo ko amee. donc peut-être côté boobu la mooy que dina la dimbali nécessité la. loo bëgg a faj soxla boo bëgg a faj nga faj ko. léegi loolu nag moom mënoo ko génne ci bonheur. ah doy na waa de xanaa xam naa du mel ni man de damay bëgg dimbali waa si dem di ñaane di pour dimbali mais kenn xamul lan la. mi ngi noonu moo tax des fois xaalis nga am ko tuuti Issa. des fois nga am tuuti xaalis baax na si. mais des fois benn instant man dinaa am tuuti loo xamante ne dinaa ko contre temps foofu ah. parce que des fois nit am xaalis bu alal bu dul jeex. alal bi déjà du ko jariñ. la mooy waral loolu. wala des fois xam nga way nga ko sa biir wax. man nga am xaalis mais na lew. waaw parce que surtout ça parce que loolu am ñoo xam te dañu am xaalis mais duñ ko utiliser. te du dugg fu mu war a dugg. waaw mais loolu boo xoolee continuité la. parce que ñu ngi nekkoon ci jóg def dara. léegi man su may wax ni kii pour mu jóg jàpp si dara. donc yoon bu baax bi moo tax may wax. dëgg la léegi nag liggéey boobu noonu suñu borom mën na la dimbali. dëgg la indi xaalis dëgg la donc xaalis boobu kon leew na la. léegi nag mën nga si faj sa ay soxla. voilà foofu man gis naa fi ñoo xamante ne dañu am alal am xaalis bu dul jeex. xam nga des fois Sénégal li fi doy waar mooy ñu si bëri dañoo yàkkamti seen àdduna ba mu dugal leen si guutangaas bu ñu dul génn ah. mi ngi noonu xam nga des fois nga am xaalis yu bëri. boo xamante ne yaa ngi siy dimbali nit ñi. yaa ngi si def lu nekk mais doo si dem màkk Big Mo loolu loo si gis. en tout cas si sama xalaat ak ñu bëri. façon xaalis boobu moom ñu bëri bëgguñu ko. voilà parce que pour man xaalis moom booy liggéey. après muy jaar yoon suñu borom dimbali la ngay am xaalis après en tant que musulman aussi. dëgg la nga am xaalis boo xam ni boo bëggee dem màkk nga dem ko ci. dëgg la voilà donc loolu man daal si bu leew bi waaw boobu moo gën. doy na waar parce que ñun si loolu la ñuy woon nii sax voilà. parce que souvent da ngay dégg sama émission man damaa bëgg affaire de social. ok damaa bëgg social te yàlla mayaguma lu bëri. mais di nga ko am waaw loolu laa bëgg damaa bëgg am xaalis bu bëri nga xam ne du ma ñaanati kenn lépp lu ma bëgg defal nit rek maa koy defal sama bopp. xam nga des fois tey nga dugg si kër jàmbur. tey ma xam Big Mo waa Wakaam xam ko ñëpp xam ko. tey ma bëgg tey man lu ma jëmale kanam mbaa ma bëgg tey dimbali ñi nga xamante ne tey comme tey ñi ko ñuy defee Nafika ak Maodo Ndiaye ñu ngi marché Wakaam ak ki nga xamante ne moom mooy borom tissu yi dafa ma jox tissu yu bëri ma ñëw may ko ñi di woote xam nga tey ji loolu ku la koy jox alalam la xaalisam la am na ñoo xamante ne tey ñu ngi fii Wakaam yor nañ lu dul jeex mën nañ lu dul jeex mais boo fëggee seen buntu rek dañ ñoom pour ñoom la ngay jël noonu si yow la jëm xam nga des fois tey nga yóbbu léegi album bi am na ñoo xamante ne mën nañ jël album bi 10 mbaa 20 mais boo demee benn la ñuy jël parce que lan benn bi lañ la yéene parce que xalaat nañ ni ki bi nga ko joxee te buñu jëndee 10 da koy jëmale kanam am na ñoo xamante ne bëgg nañ mais duñ bëgg nga avancer àdduna looloo fi ne waaw bëri na fi loolu moom am na ci àdduna mais comme bu dee album comme da nga wax sànq si album bi bu nit jëndee benn tamit bul ko xeeb parce que même nit ki bu fekkee milliardaire la mu jënd benn album man je suis pas d'accord non man noonu laa gisee parce que peut-être mën naa ko expliquer voilà mooy que nit ki mën na nekk milliardaire mais milliards yi yow joxoo ko xëy na moom moo ko liggéey ba am ko léegi yow da nga am album donc album bi déjà ñun ñu ngi koy jaayee 10 000 francs bii nii waaw 10 000 francs lay jar am na CD am na clé USB léegi moom soo ñëwee mu yéene la jënd benn album mais amul benn problème au moins def na effort
parce que moom li mu nekkee milliardaire wala millionnaire jënd benn. Aïcha noonu la aussi am ñu nekkee milliardaire wala millionnaire. dëgg la ba léegi dëgg la Aïcha damay daal di jël ki nekk si ligne bi léegi 78 116 82 38 Aïcha daa mel ni dem na ngeen daal di insister rek dugaat nee naa tey ki ñu invité maax mooma yam kii moom maax mooma yam xam naa bu dul woon wax boo te dañ bokk émission boo xamante ne ñi dañ fëgg télé bi na arrêté mu ngi noonu comme ni ñu ko waxee rek Aïcha damay jaajël ki nekk si ligne bi ñu ñëwaat si plateau bi 78 116 82 38 allo allo. allo oui. salaamaaleykum. maaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay ziar. ñu ngi sant kay mbaa yéen a ngi si jàpp. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax tur bi ak foo ñuy woowee. waaw Serigne Fall. jarbaatu Big Mbow. Serigne. Serigne Fallou Mbow Thiès. ok Serigne Fallou Mbow Serigne Fallou sama jarbaat na nga def. mbaa si jàmm nag. ñu ngi si jàmm naka waa Thiès. ñu ngi sant bu baax a baax. yéen a ngi ci jàmm bu baax. ñoo si jàmm bu baax a baax. mais kontaan nañ ci woote bi. toos bi laay bëgg. day xaw a dagg. dëgg la réseau bi moo neexul. bi laay ñëw rek. daf mel ni ñoo la gën a kontaan la wax. dëgg la dëgg la mais gëjoon nañu déggante mbaa nañ ci jàmm rek. waa ñu jàmm bu baax. naka sa mère mbaa mi ngi ci jàmm ak famille bi. njëriñ bi njëriñ bi. maanaam itam bi waaw. tamit neex na trop. merci beaucoup jarbaat. waaw kon trop na. merci beaucoup maa leen gën a kontaan. jaajëf toos xam na après naa la wax. d'accord bul wax dara merci beaucoup nuyul ma seeyaay ak waa famille bi yëpp. incha allah ñëpp de. d'accord merci beaucoup merci Serigne Fallou. jaajëf. Aïcha mu ngi noonu yéen itam ngeen def li sëñ Fallou def rek mooy que ngeen daal di dugg si ligne bi insister leen rek daal di woote ndax gis naa ne am na ñoo xam te ñu ngi bëgg a dugg mais xaw ma la moo leen téye mais problème réseau temps yi dafa mel ni dafa am ñu ngi waxal ba léegi rek nee naa képp koo xamante ne bëgg nga participer mën nga dugg si numéro téléphone boobu 78 116 82 38 ngeen daal di ànd ak li nga xamante ne moom mooy émission Mayna Show si biir Jama TV ma daal di am tey invité ki nga xamante ne moom mooy Big Mo nee naa la maax moom bu ñu bokkoon émission foofa toj waaye damay remercier bu baax baax ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Jamal accessoire nekk marché Wakaam remercier waale nuyu waale ko baax a baax moom Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Niass chaussure ñoom ñi nga xamante ne ñooy jaay dàll yu baax yi remercier waale nuyu waale ko baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile nekk borom Parcelles Assainies 1 ba 26 nuyu naa leen mais damay resté 12 ndax nee naa leen Assane Fall kenn la du ñaar si mim réew ndaxte macha allah yor na alalam di si dimbali ñëpp ñi nga xamante ne rek soxla nañ ko mënoon na maa xeeb comme ni ma koy waxee xam nga Assane Fall te lay ne lay dem rawatina mu jël ma rek def ma ni boppam lépp lu ma bëgg rek suñu borom daal di def mu daal di koy def macha allah nee naa ay tuseem la may jox ma ñëw fii di ko maye bu jeexee rek ma jëli jiwaat des fois damay ruus damay am kersa mais moo may forcé ne ma jëlal taxi nga ñëw boo ñëwee ma fay boo jël ma fay xam nga loolu ku la ko bëgg jox rek moo la koy defal incha allah xam naa Big Mo du ñàkk dinaa la boole ñenn si samay nit ndax ku nekk am si CD bi daal di bokk si li nga xamante ne moom mooy balaa ñuy dem xam naa après balaa émission bi di jeex incha allah bu neexee yàlla su ko defee ku jaar foofu rek di nga mën a am album incha allah donc Issa Gueye nee na l'importance pour moi c'est la dignité dans l'épreuve am na solo non côté bi muy waxee waaw am na solo c'est important dëgg la dëgg la xam nga des fois comme ni xam nga yow yaa ko way nag xaalis bi xam nga xaalis mën nga si def 50 émissions te du jeex non parce que ndax saa boo sullee beneen daal di ñëwaat te loolu day nekk thème mi ngi noonu mi ngi noonu ma daal di wax dem si numéro 10 bi nga way si li nga xamante ne moom mooy internet pourquoi internet Big mais dafa mel ni nga tëb non dama tëb parce que dafa am yoo xamante ne point la yu important yoo xamante nit ñi dañ koy dund mu daal di ne voilà moo tax ma tànn internet bi voilà donc xam na dinañ am temps pour mën a comme 12 morceaux incha allah bu nekk dinañ si wax incha allah parce que am nañ le temps c'est ça léegi internet mooy li nga xam ne dafa ñëw ci jamono ànd ak jamono am ñoo xam ne ni ñu koy utiliser baax na parce que boo bëggee jaamu yàlla mën nga ko si jaamu boo bëggee am xam-xam mën nga ci am si internet dëgg la loolu soxla mi ngi ci maanaam si gàttal àdduna la léegi am na ñoom nag dañ ci nekk di yàq ay nit dëgg la di weerante génnee vidéo nit génnee audio loolu tax ko woon jóg dëgg la te aussi ñu bëri dafa am lu ñuy fàtte mooy que dañu nekk si réew boo xam ni Sénégal exemple la dans le monde man mosuma génn Sénégal génn gu ma Sénégal je veux dire génn gu ma fi mais li ma am ci ay écho ak li ma gis dama may xarit yoo xam ne étranger dëgg la mais dañu ñee suñu réew
te loolu tamit Sénégal yu bëri dañ koy dëggal mooy bu ñu génnee dem ci yeneen réew léegi ñun comme exemple boobu ñu doonoon dañ ko war di continuer di doon mooy ko waruñu fi nangu di loolu noonu maanaam li ñu suñu maam yi bàyyi loon suñu papa yi ñun génération bi nii waruñu ko yàq waruñu ko yàq lekk boobu noonu dañ ko war a téye continuer mais est-ce que yàquwul tuutee si des am na ñu ngi koy yàq waaw mais dina am na lu fi des parce que toujours dina am ñoo xam ni moom nekkuñu si loolu dëgg la voilà donc loolu la bëgg wax mooy que internet bi na ci nit ñi nekk def lu sérieux bàyyi liñ ci def di génnee vidéo nit ay audio nit xam nga loolu tax koon jóg même bu dul loolu am na ñoo xamante ne tey ay xale yu ndaw lañu mooy 16 ans 15 ans tey xale yooyu côté 16 wàcci suuf ñoo gën a dëgër fit ñoo gën a wow bët ñi nga xamante ne tey sax tey ñoo gën a siiw si àdduna parce que xale yi dañ jël mode boo xamante ne ni nekkul lu baax parce que tey da ngay nekk xale bu ndaw juddoo ko jël sa yëre yoo xamante ne mën naa ne géej la mën a dem jël sa une pièce sol ko mbaa sa deux pièces mbaa nga sol yëre yoo xamante day xotta ko partout nga taxaw tey def sa vidéo def si lu la neex xam nga loolu tam benn instant damay blâmer parents yi ndax am nañ si wàll bu baax a baax ok léegi loolu mën naa ci gis ñaari mooy dafa am lu ñuy wax vie privée mooy que waaw booboo jiitu mooy vie privée bi mooy que tey nit bu fekkee dafa nekk biir néegam même su defee yaramu neen vidéo boppam loolu moom la concerné comprendre loolu pour man yow même boo ko jotee sax bu dee def fuité ba egsi si yow même bu dee noonam nga sax waroo ko di partage waat je veux dire donc loolu benn la beneen bi nag mooy bu dee nag nit ki moom daf ko def moom ba pare publier ko boobu moo baaxul parce que am na loo xam ni donc waroo ko wane nit ñi di ko gis si sa yaram dëgg la waaw surtout jigéen surtout parce que jigéen dafa sacré nee naa internet bii boo toogee 50 ans après nga tàppe tey jii may naa show samay fecc génn alhamdulilah man fecc kese laa fi def ak wax dafa fi leneen mi ngi noonu damay daal di joxewaat numéro téléphone bi ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy suivre nee naa foo leen mënti nekk rek mën ngeen participer daal di waxaat ki nga xamante ne moom mooy suñu rappeur ndax nee naa ñun waa Wakaam dañ ko aaki moo waa fële ñàkk ngeen ak waa fële mais waa Wakaam moom aaki moo ne ki nga xamante ne moom mooy Big Mo mi ngi noonu Woli Binta Khalifa Thioune nee na macha allah sama yaay doom maa ngi leen ziyaar bu baax a baax Woli di la jox sa wàccuwaay di la ziyaar bu baax di la souhaiter aussi lundi bu neex a neex defe naa ne émission bi neex na leen ndax tey ki ma fi invité macha allah dafa jéggi dayoo comme ni nga ko waxee album bi 12 titre la mais dafa am loo xamante ne moom mooy premier titre bi si kaw muy delloo njukkal équipe nationale ñu jëm si li nga xamante ne moom mooy coupe du monde fële sa Qatar tey nga daal di génnee li nga xamante ne moom mooy delloo njukkal pourquoi parce que dañuy dem coupe du monde parce que am na ñoo xamante ne duñu woy équipe nationale tant que demuñu coupe d'Afrique wala coupe du monde pourquoi loolu ok waaw affaire yi moom question de choix la rek mais son bi maa ngi ko def vendredi 4 février mooy bi Sénégal war a jouer finale bi dimanche donc 2 jours avant parce que dañu nekkoon ci coupe d'Afrique bi après man nag match Sénégal yi laa doon faral di seetaan moon yeneen match yi léegi chaque jour bi Sénégal doon football dama doon dem monument de la Renaissance parce que dafa moon fan zone dañu fa doon invité et su ma ñëwee aussi dama doon jouer waale di seetaanaale match yi léegi ñu jouer ba dem finale après waaw ba qualifié final ñu toog vendredi studio ma toog ak gars yi ba mu yàgg man leen gars yi il est temps quoi ñu defal son équipe nationale parce que comme def moo ko woon bi coupe d'Afrique bi commencé ba léegi te dem nañu final donc ma def comme gars yi donc dafa leen benn son après si lañ nekk si studio bi ñu defar ko ñu ngi ko pare ay 2 heures du matin ci vendredi bi ñu commencé ko partager suñu gars yi bi ñu tëddee nelaw après bi ñu yeewoo ñu partager ko suñu fans yi ak suñu réseau yëpp samedi la loolu le lendemain bi ñu dem final joué ñu gagné d'accord donc noonu la son bi ñëwee léegi nag bi may génne album bi ci même année bi ma ne dama ko ciy def te soo xoolee sax da ngay gis dama sol maillot Sénégal gis naa ko ci couverture bi ak ci tracklist bi mooy fii titre yi nekk maillot Sénégal laa sol aussi delluwaat di leen rendre hommage léegi titre bi moo tax ñu def ko ci son album bi ba pare def ko premier titre pour wane que ni 2022 bi Sénégal mooy champion d'Afrique dëgg la noonu la demee Big Mo fan ngay faral di enregistrer li nga xamante ne moom mooy say single ok dañoo am studio fii Wakaam donc foofu laay defee son yi quoi voilà yenn saa yi aussi doon naa liggéey ak Bril Fight foofu sama son yu njëkk yi yu si bëri moom moo ko def parce que moom c'est mon frère xamante nañu Bril benn xamante nañu ay 2010 la ñu xamante voilà macha allah ma gisaat fi aussi li nga xamante ne moom mooy boobu la jël def ko titre mooy deuxième single bi moom la jël def ko titre mooy jonge si suuf jëm si kaw Big Mo yow da ngaa am soxna non takkaguma soxna mais yaa ngi si yoon bi parce que maa ngi si yoon kay waaw kon waaw kay loolu par la force la loolu da ngay bañ ñu la koy forcer ngay bañ ñu la koy forcer nga naan dee ñu lay dóor laa ko force la mi ngi noonu ma gis fi jonge si suuf jëm si kaw pourquoi tey nga taamu jonge si suuf jëm si kaw ok pourtant nag waxoon nañ ci début émission bi xanaa ma ñëwaat da nga siy ñëwaat parce que am na ñoo xam ne ñu ngi door a dab bëgg nañ xam aussi loolu voilà y a ça aussi c'est important jóge si suuf jëm ci kaw mooy li nga xam ni doomu aadama yëpp loolu lañu bëgg dëgg la
mooy que ku nekk bëgg nga boo nekkee ci benn liggéey nga avancé jëm kanam dëgg la donc boo nekkee ci télé nga dem ba am sa télé bopp dëgg la boo nekkee artiste nga dem ba am sa télé bopp wala nga am sa label xam nga damaa juum voilà man dama yaakaar ne jóge nga def jóge ah d'accord man nag il est temps rek ma takk ay verre mi yopp ah d'accord yow jóge nga foogoon man jóge laa foogo il est temps rek man il faut nag ma commencé takk ay verre Issa bu dee yaa ngi may dégg sa verre yooyu ka tee nga abal ma ko ah d'accord yow loolu nga jàppoon titre bi loolu laa jàppoon jëm ci kaw waaw non léegi boobu kon préparé ko te xam ne dina bokk si beneen album bii di ñëw d'accord waaw boobu titre la aussi waaw titre bu am solo la dëgg la donc bii nag ñu ngi wax ni jóge ci suuf jëm ci kaw dëgg la waaw loolu bëgg a wax dëgg la comme ni ma jógee si télé bu ndaw rek ñëw si bu mag c'est ça te bu ma jógee fii itam si bu gën a mag a mag laa yem c'est ça donc loolu rek la daal voilà ay ca voilà évolution jëm kanam dëgg la waaw loolu bëgg a wax donc nga dem aussi def li nga xamante ne moom mooy lii neex na waay lii neex na waay waaw loolu lan moo la dugal si lii neex na waay lan moo neex foofu daal bëgg a waaw wax ok léegi son boobu parce que xam artiste moom dafay gis lu nekk di fu nekk mu mën fa jëlee dara léegi man samay fans damay seetlu yenn saa yi dañ may woo téléphone ni ma non Big Mo vraiment ce son bi li neex na waaye wala li dëgg la neex na ah d'accord foofu la titre bi jógee dëgg c'est la la inspiré au titre bi dëgg la parce que day déglu sama son woo ma téléphone wala message bi ne ma vraiment ce son bi non lii dafa neex naa nga wax dëgg la léegi nag ci laa jëlee inspiration ma tuddee titre bi léegi lii neex na waaye mooy que fans yi ñoom li ñuy wax noonu laa tuddee titre son bi d'accord léegi son bi aussi boo koy déglu ci refrain bi loolu laa fay wax ay Big Mo ay Big Mo lii lan la waay ay Big Mo ay Big Mo lii neex na waay ay Big Mo ay Big Mo na ko dal waay ay Big Mo ay Big Mo dool li ñu waay loolu mooy refrain bi d'accord voilà léegi loolu nag waxu fans yi la moom laa fa teg dëgg la ci refrain bi macha allah ni nga ko defee nii de neex na moom xam naa man CD bi dama koy leb ba fin du mois bu wax dara yow jël nee na waaw nee na dem nga aussi si 6e bi leen nit la kenn xamul nit la kenn xamul aka leer loola war a ñu naan lëndëm kurus juum Big Mo pourquoi nga ñëw tey si nit la kenn xamul nit la kenn xamul waaw lan moo la inspiré si loolu ok titre bi déjà wax na ko mooy que doomu aadama dafa am ñoo xam ni du ñëpp nag parce que toujours moom dafay am exception dafa am nit ñoo xam ni ñoo gën a lëndëm guddi maa si xam dara donc li ñu lay wan yenn saa yi ak li ñuy def laa dëgg nekk la benn voilà loolu rek la bëgg a wax en grosso modo dëgg voilà la nit la kenn xamul nit la kenn xamul aussi si beneen côté bi tamit parce que dafa yaatu mooy que yenn saa yi comme ñun par exemple tey nu may defee musique man sama tur dëgg du Big Mo parce que boo juddoo di nga am tur di nga am tur man Serigne Modou Boussa Dieng mooy nga sama turandoo tuuf ci yàlla déggal loolu Serigne Modou Boussa Dieng mooy sama turandoo taw Serigne Fall Uh-huh. léegi tey soo def musique nag bu fekkee yàlla daf la jagleel ngay def musique faa nga am turu artiste loolu mooy indi Big Mo léegi yenn saa yi ñu bëri mën nañ di juger nit pas pour man personnellement mais di juger ay nit parce que moom am na tur bu baax après di wuyoo neneen dëgg la wala di juger nit comme si tey yu bëri daal Mouhamed ñu lay oowee moom wala dara Ins après voilà ngay wala juger dara. nit ki fekk kooku comme par exemple tey bu fekkee dañu jël ci musique bi nga am turu artiste nit di la juger c'est pas bien parce que nit ki li ne ci moom loolu yàlla rek moo ko xam dëgg la parce que am na tur yoo xamante ne àndul ak musique bi non mënul ànd Man parce que tey àndul. mënoo ñëw di def musique di wuyoo di- Mouhamed waaw, tur bu vraiment, sell. donc foog nga jël tur boobu teg ko na le après am turu artiste donc buñ la saaga wala exemple wax la lu ñaaw si mais sa artiste tur boobu loolu lay yem fa lay yem yem fële pour man loolu sax boo xoolee yaa ngi préserver dëgg la yow lu sacré li nga naan ne nga comprendre nga kon rap bi dafa nekk loo xam ne benn musique boobu beneen level la parce que Dëgg la. rap bi mooy musique boo xam ni dans le monde rappeur boo gis rek dafay am turu artiste dëgg la waaw boo xam ni bokkul ak tur bi muy juddoo donc loolu la mais nit la kenn xam dafa bëgg a wax ni yenn saa yi bul di juger doomu aadama parce que nit ki li nekk ci biiram yàlla rek moo ko xam dëgg la parce que yenn saa yi mën nga di juger nit ci li nga gis nii parce que nit dafa am zahir ak baatin li nga gis si zahir bi yenn saa yi mën na la nax nga juger ko fekk kooku baatin bi dëgg la li fa nekk boo ko xamoon da ngay sukk di ko raamal Ah, kay, dëgg voilà la. pour tënk loolu rek ñu jàll feneen loolu la dëgg la mu ngi noonu comme ni mu ko waxee nit dafa lëndam des fois mën nañ la wan kanam bi nga dem ba si biir ñu wan la kanam bële moo tax ñu si bëri rek damay daal di dégg keroog ñi ni barki dee boo njaay maa ngi dugg si TikTok bi dégg benn xale bu góor bu def loolu def marié ak célibataire léegi moom célibataire bi lay resté parce que nee na boobu moo ko gënal ndax jigéen ñi dañuy changé te alors que ñun ni ñuy changé ñoom changé plus la ñuy def xam nga dañuy changé kese mais yéen changé plus yéen li ngeen di changé moo ëpp ñun ni ñuy changé non pas clash ma góor ñi xamante nañ maak ñoom parce que nee naa leen loolu moom bu leen ñu ko buux ñun kese yéen am ngeen si pas de responsabilité waaw tamit mooy comme dañuy ñëwaat si li ñuy wax rek mooy que non bu dee côté changement moom góor dafa am na ñuy soppeeku comme ay jigéen aussi am na ñuy soppeeku voilà loolu moom am na ci côté yëpp daal dëgg la donc gis naa fi aussi man ak yow rek la
voilà man ak yow rek la son mbëggeel la. mais son mbëggeel la boo xam ne tamit dafa rare ci son mbëggeel yi ñuy faral di gis. parce que son mbëggeel la boo xam ne dafay wax que ni. góor ak jigéen bu fekkee dañu bëggante te mu sincère. te mu dëgg ci ñoom. dëgg la nañu marié. ndax bu ñu marié wee. jaamu yàlla dafay ñëw. dëgg la suñu marié wee. su fekkee yàlla tudd na ko. njaboot dafay ñëw. dëgg la te àdduna bi soo xoolee patrimoine bi gën a am solo. ci lu doomu aadama di am mooy am njaboot. dëgg la bu surtout. barkeel. donc loolu mooy li nga xam ni tey ñëpp bëgg nañ ko te Dëgg la. dara gënu. maanaam loolu amoo lu ko remplacer. Dëgg la. njaboot. voilà loolu rek la bëgg a wax. en grosso modo voilà. mais tey jii di nga nekk ak nit nekk yow kese la. tey nga ñëw si Fatou nekk yow kese la. bu subaa nga dem si Ami nekk yow kese la Ami jàpp na yii man kese la. bu gannaaw subaa nga dem si Fama nekk yow kese la. mais bu yàggee tamit yow kese bi est-ce que du doon yéen ñëpp la. ah moom ma jaaxal loolu dafay am. loolu dafay am parce que am na ñoo xam ni moom. am nay góor yoo xam ni. tey dañuy am ay copines yu bëri. gëm loolu lu amul daal. voilà donc ku nekk nga ni ko yow la comme ni nga ko waxee. am na comme aussi jigéen ñu bëri ñoo xam tamit dañuy am ay copains yu bëri. donc loolu. dafay waaw am voilà mais am na ñoo xam ne aussi dañu sérieux. dëgg am na la. góor yu sérieux comme aussi am na jigéen yu sérieux. dëgg la. mooy suñu xësee ba ni nit ki yow la. après si yow la ñuy am. donc loolu la quoi. des fois aussi nga gis ñaar nit ñoo xamante ne dañoo nekk. bëggante yàgg torop des fois nga ñëw ne kii lii la wala kii lële la. ñaar ñi mënu leen ànd ndax kii du sa nawle. wala kii amul wala dara parce que des fois dinaa wax ne ñu si bëri loolu mooy tax bëgguñu aussi di dem ba si biir nit ki booy commencé moom rek. souvent dañ ko ne yow noo sant wala yow nangam xam nga yow day indi ay polémique suñu biir. pourtant nag côté boobu garaaw. parce que nit ki nga nar a bëgganteel. wala nit ki nga xam ni dafa ñëw pour bëgg sa doom. nga xam turam. dëgg xam santam. xam ci li muy yëngu. dëgg la pour man loolu daal nekk si. dëgg la c'est que yenn saa yi nit ñi ñooy gisee affaire yi fu côté bu xaw a négatif. dëgg la mais man dama pas gisee mu noonu. dëgg la mooy que tey man bëgg naa sama doom wala sama rakk. su ma koy may nit. ma xam ni kii koy takk. mais nangam la. ñi la tudd. ñi la sant fi la dëgg la dëkk. mooy yoon. ci lii lay yëngu. donc léegi après man du man maay sëyi. sama rakk mooy sëyi wala sama doom. dëgg la léegi li ci am solo mooy moom na ko bëgg. te yor ko yor bu baax. loolu moo ci am solo te rafet. ku góor ki su ko bëggee ku jigéen ki su bëggee. après ñu bëgg sëy da nga leen di maye. dëgg la donc loolu mooy sa wareef quoi loolu ci am solo. mais big moo nag des fois tam bëgg naa tam booy defaa beneen yoon. album boole si li ma lay wax nii. mooy lan mooy tey big moo yaa ngi ree te xamagoo fu ma jot. d'accord ñëwal. xam nga des fois tey jii di nga nekk ak nit tey. am dugg nekk ak moom ngeen ànd. 4 ans 5 ans 8 ans def 10 ans. gis naa fi ay relations yu bëri yoo xamante ne am na ñoo xam ne fii def nañ fi 10 ans. di génn. mbaa ñu def 5 ans di génn. waaw pourquoi ngeen nekk ak nit. jigéen ngeen toog ak moom nekk 10 ans ak moom wala ngeen nekk 5 ans wala ngeen nekk 8 ans. xëy un bon jour. ku jigéen ki deful waxul nga xëy dem tourner dem takki feneen jabar. loolu la lañu tuddee trahison de ko si dugal. trahison. waaw dafay am après nañu ko dugal ci album bii di ñëw wala single bii di ñëw. ok loolu li koy waral mën na nekk que ku góor ki mbëggeelam mu des. wala boog mais est-ce que tam bu desee di nga ànd ak moom 5 ba 10 ans. waaw damay ñëw parce que xam nga booy analyser dañuy analyser donc da ngay wax sa xalaat rek quoi parce que dina bëri ay fànn. léegi mën na nekk mbëggeel bi wala boog bëggoon na mais après ci biir mbëggeel bi dafa changé. bëggeelam ku góor ki mën na dem ba ci biir mu changé. parce que nit mën na soppeeku. dëgg la yenn saa yi nit dina soppeeku. mais parce que pas question moom moo bëgg a soppeeku. mais lañ ko def ci relation ba mooy tax mu soppeeku. yooyu dina am. léegi mën na nekk dafa nekk ku jigéen ki ba mu yàgg xëy na mu gis ci jigéen ki loo xam ne neexatu ko. loolu mën na si sama xalaat loolu mën na nekk. mën na indi maanaam loolu noonu. cause la boo xam ne mën na indi waa jabar di takk soxna bàyyi fa ku jigéen ki. dëgg la voilà wala boog mbëggeel bi tamit mën na des. peut-être mu bëggoon ko mbëggeel boo xam ni. am na lu mu koy doyee. dëgg la man dire la vérité parce que loolu mën na nekk. waaw man nag li may mais bu dee bëgg te yàlla tax la nga nekk nit ki 5 ans 10 ans donc booy takk soxna kon moom rek nga mën takk. voilà léegi nag man li may wax côté boobu mooy que. xam nga léegi ñun jigéen man dama si boole sama bopp. ñun jigéen ak yéen góor. ñun góor parce que mënu maa wax jigéen ke sa bàyyi góor. xam non nga parce que àdduna bi góor jigéen ñoo fi nekk. waaw mu ngi noonu des fois xam nga tey. nga gis loo xamante ne tey moo dugal si big moo. nga dem ba si biir. affaire yi commencé changé wala nga gis loo xam moo doy si big moo tey big moo takk faama mu dem ba si biir ñu def 2-3 mois 4 mois nga gis ne li nga ko wanoon amaana kon nekk woon dëgg quoi leneen la woon bëggoon juste rek dugg si sëy bi am na fi ay góor yu bëri yoo xam dañuy toog di bàkkoo takk naa 4 femmes am na ñu ma bàyyi am naa nii loolu pourquoi mu ne kay loolu big moo bàyyi ma waay yaa ma gën a xam li ma lay wax li ma lay wax yaa ma ko gën a xam c'est vrai am na dañuy takk ñeenti jabar di fase ay ñaar ñetti teg jëlaat ñeneen remplaçant comme daal ñoom jigéen ñi ay remplaçant lañ war nu mu demee noonu
en tout cas yéen góor da ngeen def loolu bi am na moom góor yu koy def ah yéen góor da ngeen koy def waaw loolu am na am na góor yu koy def en tout cas déjà comme man am nga ma soxna sax moom xam naa ni yegguma foofu te xam naa ni du ma fa ma segg incha allah parce que loolu moom divorce nag je dis pas que nit mënoo doo divorcer parce que su non fekkee lu war yàlla a moo bind loolu mais am na yoo xam ne moom donc mën na am leneen lu ci loolu dëgg la parce que pour man bu fekkee da nga takk soxna pour sëy ak moom te fekk da nga ko bëgg donc yow doo fi nekk di takk tey fase suba wala takk tey même pas 3 mois nga takk beneen jabar teg comme am ñaar mu nekk ñaar nga takk ko nii même pas 3 mois nga takk keneen loolu fu ma am tamit loolu est-ce que nekkul tamit ñàkkul waa ji dafa am ñaar ñu doon bëgg ah secret baa ngi noonu kon mu doon bëgg ñaar loolay secret bi donc mën naa mu doon bëgg ñaari jigéen léegi mu dem ba war a takk après mën na wax ak ñaar ñëpp fekk peut-être ñaar ñi mën nañu xamante wala mu expliquer deuxième femme bi expliquer ne ko ah man de kii moom laay jël première mais après nangam bu ñu yeggee si quelque temps loolu sax kenn du ko bañ waaw loolu mën na nekk jigéen moom waru bañ wujju moom voilà donc loolu laa xalaat mën nañ ko sóoraale waaw c'est ça tout moment waaw loolu mën na indi nga am soxna après 3 mois après nga takk beneen soxna loolu mais itam des fois yéen ngeen dugal seen bopp parce que da ngeen takk jabar même pas yàggagul dara sax ngeen indi keneen sonal seen njaboot sonal seen bopp ngeen am benn jabar waxaguñu ngeen indi keneen teg kooku ñëw sa añ du mat sa ndékki du mat te suñ borom bu muy wax takk ñeenti jabar nga mën ko la wax nga mën ko c'est ça te léegi yéen da ngeen dëgër fit yéen da ngeen takk ñeenti jabar wala ngeen takk ñaar te mënuloo leen dara du yére du daal du lekk du naan pour lan loolu tamit bëgg takk naa jabar rek erreur la de ma part erreur la parce que man ni ma gisee mooy que déjà takk soxna sax après 3 mois après nga takkaat deuxième femme sax dafa gaaw dëgg la trop mën naa comprendre nga ni takk soxna 1 an wala 2 ans après nga takkaat deuxième femme loolu sax mais 3 mois après dafa jege trop parce que dafa jege voilà parce que takk soxna dafa nekk loo xam ni du doy waar la du naan ndox quoi waaw dafa am lu muy laaj voilà léegi nag affaire bi daal comme li ma waxoon si début bi tamit dama si ñëwaat sànq mooy que comme sama man ak yow rek dafa am lu ma ci fàtte wax mooy que àdduna bi ñaar la suñu borom bind muy góor ak jigéen léegi góor yow mënoo dund yow kese sans jigéen déedéet mënul nekk da ngay impair dafay am luy manqué dëgg la jigéen aussi mënul dund moom kese sans góor parce que dafay impair dafay am lu manqué dëgg la léegi foog ku nekk ak koo mën a doon niveau boo mën ci am koo mënti doon ci àdduna nga am bu dee góor nga nga am soxna bu baax bu nekk sa wet dëgg la mu lay mottali bu dee jigéen nga am borom kër bu baax sa wet mu lay mottali dëgg la voilà noonu macha allah moom mooy yoon ki nga xamante ne moom mooy Issa Gueye moom nee na dama abal ay lunettes am amul problème lunette yooyu il faut mu am ko Issa temps sama bët dafa commencé fulu quoi ay mi ngi noonu nee na l'homme est un énigmatique a tout à fait raison nee na il a tout à fait raison xaw ma nag lan nga fi wax ba mu naa raison Issa bàyyi leen di pousse seen bopp si yooyu da leen dugg ay mi ngi noonu kii àlla Woli Binta Khalifa Thioune moom nee na góor yi ñoo doy waar nee na Big Mo nee ko mu bàyyi rafetal bi nee na nga bàyyi rafetal bi allez Woli ànd nag yow man lii laa bëgg sama émission ak nit tey jii moo dara lu kii da ngeen dugg ngeen joxe seen xalaat nee na nga bàyyi rafetal bi waaw donc ñoom maa ngi rafetlu déjà seen intervention dëgg la dafa am solo dëgg la trop xam nga comme waxtaan la ku nekk def si am xalaat dëgg la mais nag pour man rafetalu ma donc dama nekk di wax affaire bi di jaar si da ngay rafetal nag non parce que défendre ma góor ñi défendre ma jigéen ñi ci digg bi laay jaar man gis naa sa côté nga xaw a nekkee non du nekk si góor ñi man sax su may far si jigéen ñi laay waaw kay mooy yoon parce que macha allah dama bëri fan si non boo bëggee neexle mooy il faut nga faral jigéen parce que ñun ñoo fi nekk yéen a fi nekk waaw dama si bëree fan bëgg ko bañ ko bëri si ay xarit ñoo fi nekk donc yéen a fi nekk jeex na maa ngi si yéen ay ca mi ngi noonu ma gis fi aussi li nga xamante ne moom mooy briller numéro 8 bi pourquoi briller bi briller son la boo xam ni dafay wax que ni donc parce que dafay expliquer lu bëri ci biir son bi mooy que am na fu ñu jóge si rap am na lu ñu def donc am na fu ñu ko bëgg a yóbbu donc maanaam ci gàttal ñu ngi briller tey dëgg la parce que am na ay jamono kenn xamuñu woon am na ay jamono bëggoon nañu musique amuñu woon son dëgg la yàlla di def ñu nekk ci di xuus def single bokk ci ay compétition dëgg la loo ci xamul jotuma la ci wax bokk naa si compétition yu bëri yoo xam ni am na Sénégal fii bi ci récent mooy kaay yu wane sa kii Oscar des talents bi doon am Sen TV dem naa ci ba final c'était septembre 2019 def na 3 ans avant boobu nag bokk naa say compétition yu bëri yu am Sénégal fii yoo xam ne dama ci demee final léegi loolu yëpp dafay wax ci sama biographie ci parcours bi mooy que am na fu ñu jógee ba tey jii nii am na fu ñu yegg si te aussi am na fu ñu war a dem loolu mooy briller quoi dëgg la macha allah defe naa loolu am na solo si doomu aadama ba pare aussi gis naa fi aussi mooy numéro 12 bi wakaam moo ñu boole mooy wakaam bi mooy wakaam bi waaw dafa am benn jour ba gis la ngay statut nga ne am na ku leen ne MC moo dëgër fit MC loo wax si wakaam nga ne ñaata kii ñoo fi nekk 200 000 habitants daf ko bu léegi wala dafa gën a tuuti
léegi Issa bu dee xam nga si dara nga dimbali ñu si MC Mo Big Mo. Big Mo au moins Big Mo nee na Wakaam ñaata kii 200 000 habitants li ma mujjee woon ci ñoo fi information nekk. donc loolu lañ ma loolu la woon nee nañ yaa dëgg fit léegi man dinañ xaar ba xam ndax fii 200 000 habitants ñoo fi nekk waaw wala est-ce que ëpp ñu ko dafa tuuti. est-ce que ëpp ñu ko est-ce que ëpp ñu ko waaw mën na nekk nag parce que man tamit gën naa fit de non mais mën na ko ëpp voilà parce que li yow si avion rek mën na ay kii mais 200 000 tamit dafa bëri 200 000 xam nga waxuma 20 000 de 200 000 habitants 200 000 bëri na bokkul ak 20 000 quoi yaa ngi koy analyser kon si 200 000 bokkul ak 20 000 donc dama jàpp ni est-ce que jàppoo 20 000 dëgg la voilà parce que 200 000 dëgg la 200 000 bëri na voilà dafa bëri trop léegi dëgg la. information yi laa mujj woon am ci Wakam quoi pour population bi mais dafay gën di yokk nag dëgg la forcément parce que li tax mooy que toujours nit ñi ñu ngi ñëw di dëkk ok dañuy ñëw donc tey bëri nañu ay cités yu fi nekk yu bees ñaata nit ñoo fi dëkk dëgg la yu bees vraiment donc ñoo xamante ne feneen lañu toujours jóge man xam naa ñu bëri ñu dëkkoon ci yeneen quartier Dëgg la. tey ñu ngi dëkk si Wakam parce que wax naa ko ci son bi te son bi li ma ci wax yëpp ay histoire Histoire la, dëgg la. dama si teg sama bët après ma wax ko mais waxuma ko parce que dama dëkk Wakam mais dama ko wax parce que loo xam ne luñu ma ci laaj dëgg la dañ ci mën a teg loxo dëgg la voilà noonu la demee mi ngi noonu xam naa dama koy daal di bàyyi mu soufflé moom tam ndax sonn na man moom xam nga damaa mën a laaj peut damaa bëri wax damaa bëri wax mais balaa may ñëw si li nga xamante ne moom mooy benn rappeur moo am dama koy bàyyi mu soufflé ma daal di yaar régie bu baaxee rek nga jox ñu benn clip boo ñu jox rek baax na bu ko defee nag ñu daal di tëjee li nga xamante ne moom mooy playback bu ñu Big Mo indil defe naa ne dégg ngeen titre yi fi am yëpp macha allah te bu nekk am na la muy wax bu nekk bu génnee rek boo déggoo li nga xamante ne moom mooy parole yi di nga am loo si jàngat ay ki damay jàll régie bu baaxee nga jox ma benn clip soit mu nekk Tarba Mbaye mbaa keneen rek ça dépend koo am foofu rek nga daal di ma koy jox ma bàyyi ko mu daal di soufflé tuuti rek ma daal di dellu soit si plateau bi allo. Salut, oui. salaamaaleykum. Maaleykum salaam, ça continue de. ça va mbaa yaa ngi si jàmm. Ça va, ñu ngi ziar. ça va bien delloo ziar baax a baax ak sa voix bu neex bi tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi leen di woowee Pikine. Pikine. Oui. tur bi nan la. Khady Wade. Khady Wade sa tur bi dafa neex. ba pare nekk sa baat bi dafa neex Khady. Aywa, merci beaucoup. dégg nga loolu. Merci beaucoup. mbaa yaa ngi si jàmm. Oui, ça va, je vais très bien. alhamdulilah noo gisee émission bi. Bon, c'était super, franchement, Big Mo. oui Khady Bon, moo tax ma woote franchement nam naa la. dëgg maa la la raw lu bëri naka waa Pikine Et ça va, ils vont bien, yaa ngi ci jàmm bu baax. maa ngi si jàmm bu baax alhamdulilah Bon, je t'ai appelé pour juste xam na yow moom yaay sunu rappeur. Comprendre parce que tu es notre rappeur de la jeunesse yaa ma gën a xam. merci beaucoup Parce que tu as de l'ambition ba pare yow li ngay bind c'est quelque chose boo xam ne. ça mène vers l'avenir quoi yaa ma gën a xam. dëgg la merci Et que du courage. merci beaucoup Ça va y aller. merci naka waa Pikine nag Voilà Pikine ça va. Yéen a ngi ci jàmm bu baax Oui ça va. maa ngi lay dagg baal ma de continuer fi nga nekkoon waa Dégg nga. ma ni maa ngi lay dagg sax di la laaj waa Pikine te yaa ngi am loo doon bëgg a wax quoi Ah d'accord bon je disais que fi nga nekk yaa ngi si yoon bu baax yow dëgg yàlla. ok merci parce que xam na ni ko papa doon wax rek waaye moom bu déglewul yeetewul. teewul day naxaatee. dëgg la et que yow moom xam na jóge ci suuf jëm ci kaw n'est-ce pas jëm ci kaw loolu tamit nag lu rëy la loolu du ndar. waaw gis nga loolu dafa rëy waaw muy noonu yow daal gën a foncé. ñu sa wet et tout. merci ça ira et inchallah. Inchallah. merci donc kontaan naa ci woote bi et ñoo gën a dégg yàlla. waaw après nga nuyul ma waa Pikine yëpp waaw d'accord dinañ ko dégg. merci chérie. xam nga yow doo Big Mo Wakam de Big Mo fépp la. waaw gis nga nangu nañ ko dafa réer de loolu. international international. gars yi loolu la ñu wax. egg sama kër sax. merci beaucoup merci beaucoup Khady. merci c'est gentil ñu ngi ziar waa Pikine merci beaucoup merci Ok, beaucoup au merci. revoir. ay ci mi ngi noonu def leen li nga xamante ne rek moom la Khady def moom itam ngeen daal di woote 78 116 82 38 dafa mel ni li ñu des si waxtu nag daal di bëriwul ki nga xamante ne moom mooy Bokar l'animateur nee na namm naa téléwaay may naa li ngay def neex na macha allah Bokar maa ngi lay ziar sànq rek maa ngi lay laajte di ziar baax a baax di xool noo def j'espère que yaa ngi si jàmm et que tout se porte à merveille di nuyuwaale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Siste Tina moom loolu moo ko moom baat boobu maa ngi koy ziyaaraale bu baax a baax borom mbul ayca damay daal di bàyyi Big Mo ndaxte li ñu dese si waxtu bëriwul dañuy daal di bàyyi Big Mo moom tamit mu daal di ñu wax tey ci CD bi ku si bëgg parce que gis naa nga ne clé am na clé clé USB USB bi ñaata la c'est à 10 000 francs 10 000 francs bii
à 10 000 francs benn prix la. d'accord donc lii mooy CD bi nga xamante ne moom la Big Mo daal di génne am na 12 titres yi nag yëpp intéressant yëpp important parce que àdduna boo fi nekkee lu lay yee rek moo jara topp ba tax na li ma fi gis yëpp nag ay yeete la ndax lu xew si jamono rek la daal di way macha allah ay clipam ay son single yëpp nag dañuy daal di bàyyi Big Mo nga daal di ñu wax aussi lii tamit soxla nañ li nga xamante ne moom mooy clip yi mu daal di génn ndaxte booy def single aussi dafay àndaale ak ay clip album bi day àndaale ak ay clip des fois sax nga daal di génn def ñaar ba ñetti clip parce que télévision nga toog te ku nekk mu ngi lay dégg ndax Big Mo am na yenn moyens yoo xamante ne tey mën na ko defee li nga xamante ne moom mooy ay clipam. ok donc déjà def naa ñaari clip balaa muy génne album te suñu propre fond lañ ko defee propre moyen ñu ngi tournage déjà muy son Wakaam bi ak yeneen son incha allah donc di ko def clip bientôt dina pare ñu jox ko sénégalais yi d'accord voilà léegi balaa loolu nga may moom ma am lu ma tontu sànq parce que am na ko wax ni que dignité xaw ma dignité dans l'épreuve am na lu ma expliqué dëgg la mooy Issa Gueye voilà may ni ci tuuti mooy que dignité mooy base doomu aadama mais juste que fi ñu bëgg a waxee que mooy tey boo dee liggéey bëgg nga jëm kanam nga su la yàlla may xaalis donc juste que xaalis bi yaa ngi am sa dignité mais boo amee xaalis donc voilà li ngay bëgg a faj nga faj ko foofu rek lañu bëgg a waxee daal mais dignité moom mooy li nga xam ni moom mooy première dëgg la Aïcha mu ngi noonu dégg na nee naa CD bi ku si bëgg am mbaa nga bëgg am si clé USB bi nooy def 77 la ñuy wootee 032 29 05 77 032 032 29 05 ku woote foofu dañ lay indil album bi ba sa kër d'accord après dafa ak yow photo voilà comme ça sénégalais yëpp xam ni diw am na album bi c'est vrai parce que gis naa aussi statut yu bëri yoo xam ne def nga ko dañuy jënd li nga xamante ne moom mooy CD bi nee naa Big Mo comme ni mu ko waxee fi mu nekk nee naa ñëpp dañ koo bëgg ba tax na dañuy ñaan ñi nga xamante ne ñëpp ñoo nekk si Sénégal ak waa extérieur dañuy ñaan ñëpp de képp koo xamante ne mën nga jàpp si lii rek nga daal di koy jënd même boo nekkee fële sax nga daal di koy def comme participation pour jàppale ko si li nga xamante ne moom la bëgg def parce que ndaw soxlawul lu dul rek ku ko jàppale te nga jàppale ko mooy nga jënd sa benn CD mbaa nga jënd sa clé USB 10 000 francs kese la ndax nee naa 10 000 francs yomb na yàlla yomb na yàlla dañuy ñaan ne képp koo xamante mën nga si jënd même boo koy mayee sax nga jënd ko maye ko rien que rek pour ñu jàpp si projet bi dëgg la parce que keroog maa ngi ciy waxtaan ak sama benn copain artiste li nga koy jàppale ñaar la dëgg la ñaar rek la artiste soxla ci mooy loo xam ne boo ko defee rek yaa ngi participer si carrière mooy ko su génnee album nga jënd su wootee concert nga ñëw ñaar yooyu rek la parce que loolu mooy liggéey artiste surtout day génne album dafay concert wooy fansam donc loolu la rek quoi ndax Big Mo am na ay projet comme tey nga war a def comme ni nga ko waxee concert baa nga def grand théâtre pourquoi pas baa nga def Sorano ok ñu ngi ci parce que décembre bi déjà incha allah dañ bëggoon dem grand théâtre lañ bëggoon dem naa ba toog ak DG bi parce que c'est mon frère ma koy nuyu au passage DG Ansou Sané dem naa ba toog moom ñu bëggoon jël ci décembre bi benn date mais finalement date yëpp dafa jeex dëgg la ñu dem Sorano après pour jël fa ci décembre bi aussi après date yëpp dafa fees donc finalement dañu mujj bàyyi après mais am na benn concert bu ñu waajal bu mag incha allah fii Wakaam dinañ ci communiquer pour bientôt incha allah bu neexee yàlla kon nag mu ngi noonu CD baa ngi nii képp ku si bëgg rek nga woote waa si numéro bi 77 032 29 05 ayca mu ngi noonu kon nag 032 29 05 loolu mooy numéro téléphone bi nga xamante ne képp koo xam ne rek bëgg nga jàppale Big Mo nga daal di jënd li nga xamante ne moom mooy CD bi baa nga jël waaw baa nga jënd clé USB bi ayca mu ngi noonu Big Mo dama lay daal di bàyyi nga def tàggoo bu dul tàggoo le temps que ñu daal di jël suñu son bi daal di koy tëjee li nga xamante ne moom mooy suñu émission ñu def ko playback dama lay daal di bàyyi nga daal di def tàggoo bu dul tàggoo may itam ma tàggoo ñu daal di nekk si li ñu nekk d'accord merci may naa ci invitation bi maa ngi koy rafetlu di nuyuwaat xanaa waa Wakaam rek ñi ñuy seetaan ci télé bi ci Facebook YouTube fépp ci réseau yi di nuyu Sénégalais yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew di nuyu aussi samay fans fépp fu ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di leen wax ni que concert bu mag mi ngi ñëw incha allah pour décembre bientôt dinañ ci communiquer gars yi nañ xam date bi ñun jàpp nañ ko ba pare mais dafa am lu ñuy xaar rek pour communiquer ko pour Sénégalais yëpp yëg ko incha allah merci beaucoup lan ngay wax tey ñi nga xamante ne tey ñoo jot a jënd li nga xamante ne moom mooy si CD yi en tout cas album bi donc xam nga soo génnee projet foog nga am prix boo koy jaayee mais lii nii waxuma ko parce que man maa ko def mais boo ko jëndee à 10 000 francs boo ko dégloo di nga gis ni lii jar na 100 000 francs 1 million sax parce que amul prix donc parce que li ci nekk ay njëriñ kese moo ci nekk voilà moo parce que ñu bëri dañu koy jënd déglu ko woo ma ne ma sa waay
non album bii lii benn son bu nekk rek mat na 100 000 son bu nekk 100 000. c'est ça parce que tey boo duggee studio. donc pour defar album benn morceau bu nekk rek da nga ciy defal xaalis bu bëri. c'est difficile. donc kon soo defee 12 morceaux. après loolu xaalis bu bëri la. donc boo xoolee sax boo jaayee gëmuma ni di nga jaay sax ba génnaat ci. parce que wala même soo jaayee boo amaatee xaalis mi bu ñëwaatee. da nga koy dugalaat ci concert. ak si ay tournage clip. donc instant bi ñun ci investir lañ toll. ñu investir mais yàlla baax na. suñu borom mu ñu koy may ñu ngi ko siy def. alhamdulilah parce que dañoo may fans. donc dañuy soxla loolu. moo tax ñu jox leen album bi. macha allah Aïcha mu ngi noonu man itam damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo di wax ñëpp rek incha allah ñu daal di may xaaraat suba di remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne tey jii participé woon nañ si biir émission bi remercier bu baax a baax ñi nga xamante ne aussi ñu ngi toogoon seen télévision jàkkaarloo ak ñun di ngi seetaan remercier nañ leen bu baax a baax nuyu ak jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk internet yi nuyu nañ leen bu baax a baax ñoom ñëpp képp koo xamante ne rek participé nga tey si commentaire yi Issa Gueye maa ngi koy jaajëfal Wali aussi même chose Bokar ak ñeneen ñi si kaw ñëpp ñi ma gisul ñoom Adama Konté ñoom ñëpp ziar naa leen bu baax a baax di leen remercier bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne tey duggoon nañ remercier aussi sama sponsor yi ma àndal muy Jamal accessoire ak ki nga xamante ne moom mooy Maodo Ndiaye waa kër Mame Baye Chaussure ak ki nga xamante ne moom mooy Assane Fall borom Global Textile mu ngi noonu nee naa képp koo xamante ne rek bëgg nga si yu baax yi da ngay dem marché Wakaam soit dàll yi da ngay dem fële sa marché Wakaam koo laaj Maodo Ndiaye rek incha allah dinañ la daal di wan li nga xamante ne moom mooy bëtigam nga dem fa daal di jënd dàll bu la neex nee naa dàll yi mu am comme bu mu jaayal rek baaxul même chose que Nafika borom Jamal accessoire moom itam nekk marché Wakaam moom boo fa duggee rek boo laajtee Nafika rek dañ lay wax ndax moom mooy ka ñuy tudd sa télé ba ndax ñi koy suivre bëri na te ñuy jógee HLM nee naa HLM jaay ñu lu baax maa ko wax Sandaga jaay ñu lu baax maa ko wax ndax lan Jamal accessoire képp ku si bëgg rek da ngay dem marché Wakaam nee naa nga dem fekk ji xale bu am jom boobu xale bu téye boobu macha allah nekk jigéen di dóor waar ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam si confiance bi mu am ba daal di ñu dénk li nga xamante ne moom mooy mbir yi maa ngi gisaat léegi am na ñoo xamante ne aussi ñu ngi si internet yi si Facebook bi di réagir damay daal di wax ñëpp rek ñu xaaraat ma suba incha allah si seen deuxième numéro de la semaine seen émission Mayna Show di jaajëfal ki nga xamante ne aussi moom moo nekkoon si régie bi ak caméra yi di jàkk bu baax a baax bu gàtt bi nekk si ginnaaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm mu may ko gudd fan gu ànd ak wér yaa def télé bi daal di sut télé yi fi nekk yëpp si barki Seydina Mouhamed yàlla mën na ko yàlla na ko def ay ca damay daal di bàyyi régie bu baaxee rek nga daal di ñuy jox ki nga xamante ne moom mooy suñu son boobu nga xam ne DJ Mo dina ko def li nga xamante ne moom mooy playback léegi Big Mo ñu daal di koy DJ bi daal dafa xaw a kii daal DJ bi daal sax na sama laame bi trop dama koy daal di bàyyi moom Big Mo mu daal di ñu defal li nga xamante ne moom mooy si son bi ñu war a live acca suñu loo ndax affaire bi ñun la amul dara luy mën a tax ba ma mës a dem bàyyi la ba pour ma génn ak yow ñu ñuy xëy di bàyyante man damay ñëw ñu ñaan si la ñu daganal bii diggante dinaa la ba pare te dara du ko dindi daa nekk sama xol te dara du ko dindi daa nekk sama jabar te dara du ko dindi xam naa ni man ak yow rek la dinaa la ba pare te dara du ko dindi daa nekk sama xol te dara du ko dindi daa nekk sama jabar te dara du ko dindi xam naa ni man ak yow rek la ñëw pour doxaan la dama ñëw pour takk la nga doon sama jabar nekk soxna bi yeewoo sama kër ñu sëy ba am ay doom loolu daal mooy suñu koom kaa ñu sëy bi ñu rusloo fii suñu nooni ñi di wax dañu xamul li ñuy wax ñoom dara moo si amul ñoom dañu mer kon bu leen déglu ndax ñoom ñi dañu laññee bu ñu sañoon du dëkk ci rayante ba mujjee bàyyante fi nga tollu si man rek maa ko xam fi ma tollu si yow rek yaa ko xam joxante nañ kàddu ñu bëgg ñun moom dina antu jàpp jouru mariage góor gu la bëgg da lay wax waxu mariage def la sama première dame maay président yow da ngay am naa la ba pare te dara du ko dindi yaa nekk sama xol te dara du ko dindi yaa nekk sama jabar te dara du ko dindi xam naa ni man ak yow rek la naa la ba pare te dara du ko dindi yaa nekk sama xol te dara du ko dindi yaa nekk sama jabar te dara du ko dindi xam naa ni man ak yow rek la nekk ay at bàyyante wax na loolu ana njariñ bee dama lay takk mbokk yeeg xarit yeeg ñëpp teew di ko seedee te suñu bës la dafa lu la neex sànne pour maa ngi fa laale ndax tey suñu bës la
li ñu doon rêvé am na bëgg naa la ba pare te dara du ko dindi yaa nekk sama xol te dara du ko dindi yaa nekk sama jabar te dara du ko dindi xam nga ni man ak yow rek la bëgg naa la ba pare te dara du ko dindi yaa nekk sama xol te dara du ko dindi yaa nekk sama jabar te dara du ko dindi xam nga ni man ak yow